Assalamu alaikum mbokk xayti ni setan, bienvenue sur les délices du Ramadan. Xam ngeen rek, comme nima ko waxé duma ci tay. Tay nak dañu jël xam nga chef djeme sucré salé lay di. Tay dessert lañ leen indi lat bu baax bo xamné franchement parler yomb na défar té gaaw na. Car machallah, chef salam alaikum. Wa alaikum salam, ma ngeen nuyu. Dalal jam ci plateau les délices du Ramadan. Ak gis nga ñewati nañ. Ñewati nañ. Tay nga ñu wa dessert. Parce que dessert tam quoi qu'on puisse dire ci le am na ñu xam bien manger sucré voilà moi na Ramadan té bari nga ci morom motax bi cette fois cette année ñu souralé len ni que voilà ñi bëgg salé tamit di ngeen ci am sen wala di ngeen ci gis sen bop xam nga am na ñu xam né dañuy préférer manger salé et d'autres sucré motax fim toni no def ñu souralé len parce que quoi qu'on puisse dire ni ki bo léké aussi parfois ba sour ñi tam dessert il faut ñu am dessert pour soga mëna contane dal sen fit mana dal si tay poire de belle hélène nañ len indil poire de belle hélène ñu fatali len chef John cœur sur toi mësona na fi def salade de belle hélène tay nak chef Djeme poire de belle hélène lañu andil waaw pour ça am nañ suñu poire waaw am suñu chocolat mais am na ñu nga xamné des fois dañ ci bolé beurre am beurre bi féké par exemple so chocolat bi xam nga man sama chocolat dafa do chocolat kuli la waaw jar ki bi leg fekke chocolat bo xam dafa japp waw leg da ngay de ce fait da ngay jël beurre bi nga fondo ko d'accord après nga def chocolat bi ma and rek def mo tass ko mu meuna liquide xamne waw nu ko bëgg defé da ngay mëna defé leg sa ko wa faire dañuy jël suñu poire xoliko waw mettre ko à l'ébullition manam dañ koy baxal dañ koy baxal ko baxalé ba cuisson bi yam il faut suñu gaz guéné ko bay ko bu refroidir waw refroidiré xam nga jël tek ko suñu assiette jël suñu kuli sot ci ko met ko fa d'accord mu jeex ah yow tamit lool mom dina ma neex ay ca lay kon dañuy xoli poire bi poire bi wa ay ca on débarrasse ça am kat mom kon yomb na di metto char yi da fay melni amna pomme d'amour la ou quelque chose comme ça char yi non ok oui non ma tay rek mu neex da ngay dundu tay rek mu neex lako tay ya ngay dundu toujours lima metti rek moy duma massa jeex sama projet de jeex bi ma neké xam ngeen delis mag rek mëno jeex ak jaar yi ngay chef di indi dañ lay dañ lay jox conseil nga nopp rek ah war na ma dé yalla baxna chef fim toll ni baxal nañu poire bi xoli nga ko baxal ko ba paré ñu def ko ci ndox bu sedd pour mu mëna sedd bu paré ni lañ koy def bu la nexé aussi waaw di tek ko ci biir légui ñaar yépp ñaari façon yépp lañuy def kon chef ay ngay sedd yi da ngay sedd li nga ni lañ koy def bu lepp taq sorti la ca def li mom ku bëgg sucré ku ne di nga contane yi dal bu paré ni dañ ko yobbu au frais mu japp après nga servir yow li ni xana ba avant dogu sax man nga ko def def ko au frais bu ngeen dogo ba paré réel ba paré nga présenter ko yow da xolal rek dega defal sék bi yow kañ bu la dara metti paré dem am yow dal da len lay wo di la remercier da ko limay wax umi yow wa delis mak dañ la wara remercier ndax xamna ni bari na ci morom ndax idée de recette ñi baxé nit ñi car machallah li mom képp ko bëgg sucré kené bo ñëwé fi rek da ngay bay deugantan jaay chef li ko dogo sa dogo bu léché réer sa réer bu léché man nga jël li rek def ko dessert bu neex effectivement c'est pas difficile à faire yomb na ce fait juste lay def jël poire bi xoli ko kilomètre à l'ébullition bu la nexé bokoy éblir aussi nga mën nako parfumer def ci biir citron waaw ak yoy non mo am ben andi ko ben acidité voilà légui ku ko bëgg ak benen fruit pomme wala yoy aussi mën nga ko def effectivement d'accord yépp mu wax yam da ngay paré rek yobbu ko au frais nga bay ko mu japp le temps que ngay ndogu ngay rier parce que bu tangé waaw bu sauté chocolat bi day wacc d'accord du té de préférence day laaj sax même bala nga bay ko bu sedd nga so ko tek dugo ko ci biir
mu japp ko do ko offrir offrir mu lepp lepp ke effectivement mi ngi ni ba mu benn difficulté rapide na juste le temps que bi ngay jël baxal ko meun nañ ko def ak pomme chef effectivement mu nga ko def ak pomme ak banane ban fruit aussi poire mu nga def ak pomme poire poire ngi ni dama djum kiwi meun na nek non kiwi ça da fay noy d'accord ok parce que il doit faire noyer pas pareil d'accord mais comme pomme nga ko baxal ak bi mo c'est à dire idée ay nit ñoko kéré rek waaw yo aussi nous ngay def kéré say design c'est ça c'est série guerre ok kon mi ngi non. On vous donne rendez-vous la prochaine fois dans vos délices du Ramadan. Et n'oubliez pas de liker, de partager et surtout la cloche de notification. Vous pouvez vous faire chef du reste de numéro. 77 76 63 60 car machallah xalé bi day dem fune bu len hésiter bo bëggé lu baax événement bu toj wo len ko moi je vous donne rendez-vous la prochaine fois ci benen chef wala ak chef djeme je dirai ak chef djeme et je l'assume la prochaine et merci beaucoup.